asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi nuyu ñu ngi ziar yéen nuyu di leen ndokkeel yéen ñaanal jàmm ak tawféex tey da leen a bëggoon a indi lu am solo mooy compte Google. Premièrement ana lan mooy danger bi donte am na njëriñ lool ci àddina ana lan nga koy jëfandikoo mu far doon danger ci yow loolu laa bëgg wax. moo di ne compte Google dafa nekk loo xamante ni maanaam ci sa jëmmi téléphone sa jëmmi jollosu compte Google moo koy saytu. tey jii fi mu toll nii boo xasee ba tijji Play Store maanaam yow ci sa bopp ci sa jëmmi bopp maanaam compte Google moo yor sa téléphone. moo tax téléphone dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a xoolaat la bu baax. li ma bëgg wax mooy danger bi ci nekk mooy par exemple bu fekkee tey jii da ngay jox kenn sa téléphone maanaam ngir mu nga ne ko tijjil ma compte Google. bu fekkee yow ki ngay jox téléphone bi xamaanoo ko waaye da ngaa jékki-jékki gis ko ci mbedd mi wala boog gis ko ci benn place ne ko tijjil ma sa compte Google surtout bu dee jigéen ñi mën naa ñëw daal ciy def compte am maanaam mën naa ñëw daal ciy def compte am daal ciy def compte Google am loolu laa bëgg wax. bu ñu defee compte Google am nag maanaam ba noppi da koy defaat ci sa téléphone yow compte Google bi nga xamante ni moom lay tijjilee Play Store moom lay def ci téléphone am moom moo nekk ci téléphone am waaye moom da koy jël defalaat la ko ci sa téléphone yow nga xamante ni maanaam bépp photo boo photo ci sa téléphone maanaam moom da koy mën a gis ci téléphone am moom. parce que compte Google bi même compte Google la moo tax faw dafay léewu ak moom nga xam si benn day mel na benn téléphone bi la loolu laa bëgg wax. kon yéen def nan ngay def ba maanaam amal ko privacy waaye yimu ci nga defal ko sécurité ba nga xamante ni maanaam ku la bëggoon a pirater kenn du ci mën dara. da ngay dem ak compte Google ak compte .google.com léegi boo duggee fii par exemple damay tànn sama beneen compte Google maanaam léegi bu duggee da ngay ñëw fii par exemple fii mu wala wàcc suuf privacy boo duggee ci la confidentialité bi nii nga examiner ko première chose li nga war a def mooy boo ñëwee ba fii nii par exemple da ngay afficher maanaam jëmmi suggestion yi ngay xam ne moom la wax fii ci kaw moom ngay dugg. léegi boo ci duggee par exemple mu daal di la wax planifier le devenir de votre compte nga la def planifier. léegi boo defee planifier nga daal di def démarrer léegi boo defee démarrer fii nii daf lay jox par exemple nga ne la dugalal sa numéro téléphone ajouter un numéro de téléphone fii nii par exemple da nga ajouter fi benn numéro téléphone nga def obtenir un code ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom nga dugal dana ci envoyé benn code. léegi code bi ñëw na muy 482 671 nga def valider léegi boo defee valider nga xaar tuuti nga def suivant léegi boo defee suivant fii nii mën nga choisir une personne maanaam fii mi ngi la jox leeral ne la bu fekkee utiliser wu leen Gmail maanaam mën ngeen a configurer benn réponse automatique boo xamante ni saa bu sa compte bi nekkee inactif da la koy yónnee. par exemple nga daal defaat suivant nga daal def bu fekkee maanaam yow mi nga xamante ni sa compte Google par exemple da ngaa dem ba nga xamante ni kenn jëfandikoo wootu ko. nga xamante yow par exemple foofu da nga koo fàtte da nga koo bàyyi wala nu demee noonu nga xam si maanaam gannaaw 3 mois rek bu fekkee jëfandikoo woote ko rek gannaaw 3 mois gannaaw 3 mois rek maanaam mën ngaa coché fii par exemple daal def examiner le plan gis nga ko noonu daal def confirmer le plan léegi nag
léegi nag bii mooy première chose à faire boo génnee foofu nag par exemple nga demaat ci sécurité fii mu la bindal sécurité léegi boo duggee fii sécurité da ngay ñëw fii validation en 2 étapes validation en 2 étapes bii moom ngay dugg léegi boo ci duggee lii daf lay may maanaam bu fekkoon tey jii yow sa téléphone chaque fois que vous connecterez à votre compte Google vous aurez besoin de votre mot de passe et d'un code de validation maanaam li mu si jublu mooy saa boo xamante ni yow maanaam sa compte Google moom da nga koo def fenn dangaa demaat feneen di ko fa dugal faw directement benn code lay envoyé boo xamante ni yow ci sa téléphone fii confirmé goo ko rek du dugg loolu moo lay wan ne kon lu am solo lu am sécurité loolu lu jar a def la nga def commencé léegi boo defee commencé nga xaar tuuti nga di dugal fii sa mot de passe sa mot de passe compte Google nga def suivant léegi bu ñëwee mi ngi nii ñëw na par exemple danaan la dalay jox clé de sécurité la par défaut bu la neexee nga dugal fii daal def ajouter une clé de sécurité nga bañ ko def maanaam kii par exemple clé de sécurité par défaut nga xamante ni saa su nekk ci sa techno lan lay yónnee benn numéro benn code te day fekk nag yow par exemple fii nii nga def nga ajouter sa benn numéro téléphone maanaam fii mën a bindal ajouter un numéro de téléphone foofu ngay def benn numéro de téléphone à chaque fois booy ajouter benn numéro de téléphone faaw daf lay laaj sa mot de passe par exemple boo defee ajouter un numéro de téléphone da ngay def fii réew bi nga xamante ni yow moom nga nekk par exemple Sénégal par exemple léegi nag boo ñëwee fii daal di bës sa numéro de téléphone fii nga koy dugal par exemple boo defee fi sa numéro de téléphone léegi après ba nga defee loolu nga daal def nga tànn ba xam ndax SMS nga ko bëgg a jot wala appel téléphonique nga def SMS léegi boo ko ajouté rek maanaam moom day ñëw directement te saa bu lay envoyé code maanaam faaw rek ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax lu jar a bàyyi xel la te compte Google desu ko caaxaane ndax daanaka moom moo yor technologie moom daanaka wàllu Google yëpp daanaka ci moom la ñuy basé wu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh